Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. di leen baalu àq bu baax ci weeru teddu ñu gën muy weeru koor bi di ñaan yàlla mu nangul ñi lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci te fulal ñi ko may ñu kàttanu téye lépp loo xam ne tàmbali woon nañ ko ci lu baax waaye ba léegi kàttanu bàyyi lépp loo xam ne tere woon nañu ko ba ñu bàyyoon ko ci weeru koor bi incha allah. ok ñu continuer ci leçon bi tey nag leçon bu am solo lañu am mu bokk ci yi nga xam ne mooy yi ñu war a njëkk a xam ci anglais muy li dox ci diggante personal pronouns yi ci niñ leen di tuddee muy liy wuutu tur yi ci noonu dañuy am ñett yoo xam ne moo ci gën a siiw wala moom lañ ci gën man di jëfandikoo wala buñ ko xamee rek leneen di des dina yomb pour ñu comprendre ko bi ci jiitu mooy li ñuy wax subject pronoun ñaareel bi mooy object pronoun ñetteel bi mooy reflexive pronoun ñetti type yooyu lan moo leen wutale kañ la ñuy jëfandikoo subject pronoun si kañ la ñuy mën a jëfandikoo object pronoun si waaye kañ la ñuy mën a jëfandikoo reflexive pronoun si yi nga xam ne moo boole subject yi ak object yi ci même wax incha allah ñi leeral lool benn par benn ak bu nekk lan la mën a ànd ak si yeneen ñetti type yi nga xam ne moo leen di dimbale pour ñu mën a former benn phrase boo xam ne bu correct la muy verbe di verbe ak noun di tur wala adjectif di melo wala di melal. ok lan mooy wala yan ñoo di subject pronouns yi muy number one mooy I di man we ñun you yow wala yéen they ñoom ñu góor ñu fi nekkul wala jigéen ñu fi nekkul he moom ku góor ku fi nekkul she moom ku jigéen ku fi nekkul it mbir moomu wala nature bi wala loo xam ne benn mbir la te nekkul nit ñaareel bi muy number two bi muy object pronouns yi ñoom ñan lañu mooy me ci man us si ñun you ba tey ci yow wala ci yéen them si ñoom ñu fi nekkul ñu góor wala ñu jigéen him ci moom ku góor ku fi nekkul her ci jigéen ku fi nekkul ci moom waaye it ba léegi ci loolu li fi nekkul wala nature boobu muy benn mbir ñetteelu position bi reflexive pronouns yi mooy bi boore ñaari mbir yi myself sama bopp mooy defal sama bopp wala jëf ji ci sama bopp la dugaat ourselves ci sunu bopp yourself bu dee kenn ci sa bopp wala yaa ko defal sa bopp wala yourselves yéen ci seen bopp wala yéen ko defal seen bopp themselves loo xam ne dafa jëm ci ñoom mooy ci seen bopp ñoom itam himself ci boppam bu dee góor herself ci boppam bu dee jigéen waaye itself ci boppam wala lu mu defal boppam. léegi ñu leeral étape bu nekk lan moo tax anglais di ko jëfandikoo ak lan lañu ci wax dañuy jiital ba léegi subject bi kañ la ñuy jëfandikoo subject ak lan mooy subject lan moo ko tax a jóg ñu xool ko. bu ñu waxee subject ci anglais mooy yi comme niñ ko classé woon léegi duñ ci jaaraat kañ lañ ko jëfandikoo wala ñooy lan. we use subject pronouns mooy dañuy jëfandikoo subject yi nga xam ne mooy wuutu tur yi when the pronoun is the subject of the sentence mooy bu dee subject bi mooy pronoun mooy tur bi li nga xam ne mooy remplace turu nit ki bu dee mooy jëf ci wax ji wala bu dee mooy jëf ci phrase bi sentence mooy phrase mooy tim wax ji mooy statement lan lañu jublu ci texte bi maanaam bu ñu waxee personal pronoun boo xam ne subject la mooy bu fekkee li muy remplace moom moo di jëf ci verbe bi wala moo di jëf ci phrase bi lan moo koy wutale ak leneen mooy dafa am boo xam ne bu ñëwee moom du jëf dañoo jëf ji ñëw ci kawam am boo xam ne bu ñëwee moom moo jëf ci daanu kawam mu nekk ñett yi ñu liiroon léegi muy subject boo xam ne pronoun la mooy remplace turu nit ki saa bu fekkente ne moom moo di jëf
object boo xam ne pronoun la moom mooy remplace turu nit ki saa bu fekkente ne dañoo jëf ji tàbbi ci kawam waaye réflexive boo xam ne pronoun la moom mooy remplace turu nit ki ci ñaari anam yi mu waroon a taxawee mooy lim ko waroon a wuutu ba muy jëf ak lim ko waroon a wuutu ba jëf ci tàbbee ci moom léegi bopp mooy reflexive pronoun mais ñu leeral bi indi ci exemple dem ci ñaareel bi indi ci exemple dem ci ñetteel bi indi ci exemple nga gën ko comprendre. bu ñu jëlee ñetti phrase ñu xool lan la subject pronoun di taxaw ak lan moo ko tax a jóg ba léegi bu ma nee Ali lives in Senegal. He speaks Wolof. He is a good man. Ali lives in Senegal. Ali speaks Wolof. Ali is a good man. boo seetloo ñaari waxin yi am na boo xam ne moo dàq ndax am na boo xam ne baat bu ñu dégg di ko répéter ay yooni yoon te loolu du neexal dégg wala du neexal wax wala du wane li ñuy wax fasaxa muy mën a wax lu ni ñu dégg ci wax ju gàtt wala ju leer. pour ñu mën ko remplacer nag mën ko jëfandikoo dañuy xool lan la mooy tur bi ñu fekk ci phrase bi ak wax ji continuer dafa aju ci moom wala ajuwul ci moom bu dee dafa aju ci moom dañu naan dañuy bañ a répéter dañuy bañ a bamtu tur bi lan la ñuy jëfandikoo benn ci yii nii ñu xool ñetti tib yi ñi njëkkoon a liir léegi muy boo xam ne mooy jëf ak bi ñuy def jëf ci daanu kawam ak bi nga xam ne moom mooy jëfal boppam. ñu xool Ali góor la wala jigéen muy gender bi ñu xool ko gis ne Ali góor la bu ñu toppee liste boobu he moom moo mën a remplace turu góor ñu tegee ko à côté ñu xoolaat ndax singular la wala plural la yu bari la wala benn la ñu ne benn la kon ba léegi dañuy nanguwaat jëfandikoo he au lieu dañuy waxaat ne Ali day wax wolof Ali ku baax la dañuy jëfandikoo he ci barabu Ali waaye bu boobaa tim dañuy delluwaat comme li ñuy am ci imam rek wala kuy jiite benn mbir bu fa nekkul ku ko wutu dina def la mu daan def la mu daan ànd ak yépp lay jëfandikoo exemple ci phrase bu njëkk bi Ali lives in Senegal kon bu amee lu remplace Ali lives dañ koy bàyyi ni mu mel mu nekk he lives bu doon ni baat boobu la ñuy continuer waaye ñu xool Ali lives in Senegal amaan nañ beneen phrase bu ajuwaat ci Ali jarul ñuy indi tur bi dañuy remplacer Ali ak he speaks Wolof speaks s bi mu ànd ak noonu tim bu Ali ñëwoon moom lay ànd ak ni ki nga xam ne boo dindi woon ci Ali lives boo fa defoon he lives noonu lay mel kon taxawaay bi Ali am moom lay he di am. Ali lives in Senegal. He speaks Wolof. He is a good man. moom góor gu baax la kon man gi rek tegtal nañu sax ne he la ñu war a jëfandikoo foofu tim Ali is a good man moo fa waroon a nekk li ko jiitu tim Ali speaks Wolof moo fa waroon a nekk waaye bañ a répéter Ali ci ñaareelu waxin mi comme ni ñu ko dégg ni ñu ko liiri woon ci njëlbeen li loolu moo waral ñuy dindi Ali gi di fa def he ndax dañuy jàpp ne comme commencé nañ wax ji ubbi nañu ko li des kanaa di nga comprendre bu ñuy jëfandikoo jënd bi muy genre bi nga xam ne la ñuy jëfandikoo wala ci number bi wala ci nit la wala nekkul nit loolu moo tax ñuy continuer di jëfandikoo personal pronoun ci nekkul obligatoire waaye optional la te moo gën a yomb te moo gën a neexal tim dégg ci ki nga xam ne mooy déglu ok kon Ali lives in Senegal duñu wax ne continuer di jëfandikoo Ali loolu neexul ci dégg loolu moo waral ñuy créer baat yi dañu naan he speaks Wolof au lieu dañu naan Ali speaks Wolof dañuy continuer di wax ne he is a good man au lieu dañuy continuer naan Ali is a good man. mu am leneen lu ñu war a jàngat fii muy lan mooy donte ne mën nga wax he speaks mooy personal pronoun bi nga xam ne mooy subject day ànd ak verbe comme ni ko Ali doon àndee ak moom ndax moom moo remplace Ali loolu moom d'accord nañ si ñaareel bi nag moo nekkul lu possible maanaam mënul nekk mënoo wax Ali he speaks Wolof mënul nekk
mënoo wax tamit he Ali speaks wolof ndax lu tax kenn ki moo doon wuutu moroom ki kon bi kii teewee rek kële dootul ñëwaat danga naan Ali speaks wolof ci beneen anam wala nga ne he speaks wolof ci beneen anam waaye mënoo leen a boole ci benn phrase ñoom ñaar ñu dend muy Ali he speaks wolof ñu bàyyi ci xel bu baax beneen bi tim mënul nekk lu dul dafa am lu dox seen diggante mënoo wax he good man déedéet da nga indi verbe to be bi soit nga indi ko ci présent bi muy is wala nga indi ko ci past bi muy was wala nga indi ko ci future bi muy will be exemple Ali is a good man la ñuy wax waaye dañuy wax Ali good man Ali is a good man wala ñu ne Ali was a good man mooy ku baax la woon wala ñu ne Ali dina nekk ku baax Ali will be a good man mooy dina nekk góor gu baax ok kanaan di nga laaj lan moo tax good ba mu ñëwee man topp ci te man nekk Ali te nga ne Ali bu fekkee he moo ko remplace moom ñoom ñaar mënuñee dënd waaw parce que bii adjectif la day melal ki ni melal bokkul ak Ali de man gépp góor moo ko mën a nekk donc góor gu ñuy bëgg leerlu ak mbaaxam moom la ñuy jëfandikoo good andi ko pour ñu mën ñi ko identifier mooy mu mën ñi ko describer waaye comme que Ali propre noun la xam nañu ko duñu wax good Ali duñu ko wax wala bad Ali déedéet good man wala bad man good woman wala bad woman good girl wala bad girl good boy wala bad boy bépp tur boo xam ne ñépp ko mën a sol ci la ñuy jëfandikoo adjectif pour jëm ko melal ñoom ñaar ñi mën a dend bu dul loolu tur boo xamante ni xam nañu ko muy propre noun balaa ñu koy indi adjectif bi dañoo war a indi verbe to be bi mu ànd ak moom comme nga ne Ali is a good man Ali ku baax la wala Ali was a good man Ali ku baax la woon wala Ali will be a good man Ali dina nekk ku baax bàyyil xel bu baax ci li may wax nag mooy tax nga comprendre ko ok muy ci diggante proper noun ak common noun bu dee common noun mën nañ koo jëfandikoo ci adjectif mu ànd ak moom ñu dend te benn verbe to be dox seen diggante comme ni nga ko gisee good man ok waaye bu ko man jiitu woon duñu mën a ànd mënoo wax ne man good déedéet danga naan the man is good comme ni nga doon waxee Ali is good waaye bu dee danga koy melal wala di ko niiral ci leneen ci adjectif boo bëggee ñu ànd adjectif bi da koy jiitu comme ni nga gisee good man ak leer liñ ci joxe léegi yaakaar naa loolu di nga comprendre ñu dem ci beneen bi muy ñaareelu position bi muy object pronouns yi loolu nag ñu ngi koy leeral ci ñaareelu vidéo bi bu ñu paree indi beneen ci réflexe pronoun yi moom itam ndax explication yi dañuy bañ mu andi la jafe-jafe nga bañ koo comprendre bu nekk ñi defal ko vidéo boppam incha allah ok thank you bye